أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. mbokk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala di jullee ko salmal ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. di dellu siwaat suñu waxtaan ak yenn ci ndénkaane yi nga xam ni ñu ngi ko jëmale ci sëriñ daara yi. tey ñu ngi war a tàmbale ak yéen ci tomb ñetteel ci ñaareelu tomb bi nga xam ni mooy lenn ci ay règle ak ay doxalin yoo xamante ne bi yu ko yar la, yu jàngalekat bi war a bàyyi xel. muy baadu qawaid wa asalib tarbawiya li muallim xalaqat al quraniya. ñettal tomb bi moom mooy tashjiicul mutafawiqin al multazimin bi aadabi tilawa wa andibati xalaqatul quraniya maddiyan wa maanawiyan. mooy nit ki war na di soññ xale yi ñi nga xam ni dañuy góorgóorlu ci géeb alquran bi, ci xalqa bi. ñi nga xam ni ci daara ji ci sa classe ñooñu dañ fay góorgóorlu, ñooñu da nga leen di war di neexal. ak ñi nga xam ni règlement intérieur yi li mu laaj yépp ñu ngi ci taxaw, bàyyiwuñ ci dara, ñooñu dañ leen di neexal. ñaari façon neexal nag: neexal leen ci jël dara jox leen, waaye neexal leen ci leen ci kanamu xale yi nga leen yéen kat ay jàmbaar ngeen, diw de moom nangam ak nangam moo koy def, diw de nangam ak nangam moo koy def, diw de kenn melu ni moom. loolu lu am solo la, dina dimbale xale bi mu mun a continuer. kon jàngalkat bi ci pédagogique war na bàyyi xel loola. ñi nga xam ne daal ñuy góorgóorlu leen ci xalqa bi, boole koog li nga leen di sant ak li ñu tër ci xalqa bi wàccuñ ci dara, ñooñu ne ñëpp xam ni ñi kat ay jàmbaar lañ. ñeenteel ba taqabbulu afkaar wa mawaqif at-tullaab wa tashjii'iha in kaanat saxiixa. jàngalkat bi tamit war na nekk koo xamante ne bi kuy nangu la xalaatu taalibe yi. waaw, bul ne rek man maay jàngalekat bi, lu ma wax moo fi deg, gis-gisu keneen du taxaw. déedéet, sallallahu alayhi wa sallam sax daawul doxalee noonu, te bu dem ngëneel la moom moo ko ëppale ñëpp. danaan taxaw ci yenn yi sax saxaaba yi ne ko lii de yàlla ko xam déet, ñu ne ko déedéet, lii de sama gis-gisu bopp la. ñu ne lii de buñ ko defee woon nii mooy la gën. loolu moom buñ ko seetoon ci ulama siyar wax nañ ci lu bëree bare daanaka buñ ko doon gëstu sax dana xaw a matab téere. kon xale yi seen xalaat da koy bàyyi xel bu baax, am na solo. nga soññi ko tamit bu fekkee lu wér la. xalaat ba, xoolal xalaat ba, li mu la wax bu fekkee lu wér la, jëlal xalaat ba te soññi ci tamit. wala amalu ala tawjihiha wa taadiliha aw ilgaiha in kanat xaatiha. gis-gis yu tamit bu fekkee ni du gis-gis wu jub, bu boobaa nga jéem a seet noo koy jubbante, fa mu ko waxee fa mu ko joxe. boobaa nga naan ko lii de du nii la war a tëddee, nii lañ ko war a defee, nii lañ koy defee. wala lii kat moo amul yoon ci daara ji. ndax xale kat ay nit lañ, dañuy xalaat comme ñëpp. boo leen mayee bunt ci yow ba ñu mun di waxtaan ak yow, la ñuy def yëpp di nga ko yëg. ndax nit ki dana am ak nuñ ko waxee njàmbaar ak fit ak ñeme goo xamante ne bi mën nañoo taxaw wax la li mu lay wax. bu ko defee booba du gëdd ak lu mënti mel. mbokk yi xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tomb bi may wax ni misaal bi mu fi joxe.
ab waay ab waxambaane ab xale dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci kanamam ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko naam mu ne ko man de dama doon ñaan pour nga dimbale ma may ma rek ma njaaloo rek saxaaba yi dar seen gémme ñii bëgg a tëb mu ne leen taxaw leen mu ne nga ne mu ne ko dama doon ñaan pour nga may ma rek ma njaaloo mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko tolloo nga bëgg mu ne ko waaw mu ne ko baax na kaay mu ñëw mu ne ko ndax bëgg nga ku njaaloo ak sa rakk bu jigéen mu ne ko déedéet mu ne ko bëgg nga ku njaaloo sa mag bu jigéen mu ne ko déedéet mu ne ko bëgg nga ku njaaloo sa tante mu ne ko déedéet mu ne ko bëgg nga ku njaaloo sa bàjjan mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom ëpp na mu ne ko bëgg nga ku njaaloo sa yaay mu dar gémmiñ gi mu ne ko nag ñi nga bëgg a njaalool kenn génnul ci ñi nga xam ni ñu toll ci yow noonu lañ toll ci ñenn xale bi dangal bëgg yonent bi teg loxo bi ci dënd bi ne ko yàlla na nga génneek mbon ci moom yàlla na nga ko sore la njaaloo xel ak njaaloo moo ci boppam moo nettali ni ba may dugg ci yonent bi dara gënuma woon a bëgg njaaloo waaye ba mu fay génne dara gënuma bañ njaaloo kon nit ñi rawat na jàngalekat da ngay dal yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na fi ay yoon yu rëy yu jub yoo xamante ne mënees na ci jàpp ci suñu daara ji dañu amoon muallimul qiraa moom lañuy joxe ci taxaj ji nga xam ne daanaka daara yu bari moom lañuy joxe waaye dañ ko doon joxe ci benn anam boo xamante ne bii dañ koy mokkal loo xale bi alif day mokkal ni ñu koy waxee bu ñëwee ci xaraf yi alxuruful maftuxatu darasa ba mu jeex ba ca xafida da koy mokkal téere bi yëpp daanaka duf abu njëkk bi ñëpp dañ ko mokkal ma am benn taalibe bu jigéen buñ doon wax Sumayya benn bis mu ñëw mu ne ma oustaz ma ne ko naam mu ne ma lii ñu mokkal nii rek te du pour mën a liir la ma ne ko waaw mu ne ma waaw bu fekkoon mënoon nañ ko jël xale yi ñu jël ko fekk na moom pare na liir ba mu ngi doon def Qur'an mu ne bu fekkoon xale mën nañ koo jël ñu bind ko bu ko defee ñu koy def muraaja ak ma qabla waxtu bu nekk ñu tàmbali waat ci kaw ba ci suuf dootu loolu moo doon gën a gaaw ma ne ko waa baax na ma essayé ko gis ni loolu mooy li gën a gaaw fi'lan moo doon lu gën a gaaw xale diñ ko mën a liir nii nga commencé waat ci kaw ñu liir ba ci kaw beneen du fa bi ci def li ñëla def ca ci ijj bi ñoom defuñu ko ca kon nga gis ni xale yi ñoom seen bopp yenn saa yi dinañ la jox idée yoo xamante ni bi yu baax lay doon waaye naka noonu tamit yenn saa yi ñu joxe loo xamante ni bi dangay gis ni lii moom waras na ko càmbaraat bu fekkee ni jar na defar ñu defar ko bàyyi mu dem bu fekkee lu ñuy sànni la sax ñu ne ko lii moom amul place ci daara ji lii loo xamante ne bi lu ñu war a mën a continuer la juróomeel bi xifdu akbaru adadin mumkin min asmaai tullaab fi lxalqa wa xabada jamiahum mu ne jàngalekat alquran bi war naa góorgóorlu ba xam turu lu ëpp ci ndongo yi waa kalaasam war naa xam seen tur dana doon neex loolu bu xamoon ñëpp xam nga ni taalibe bi ngay bëgg a woo taxaw naan ñëpp xool la kële yow laay wax day yëg ci boppam ne kii amul yitte ci man day am yëg-yëg boobu yëg-yëgu kii yitteem des na ci man kon bu boobaa loolu danga koy moytu boo doo bëgg a woote nga jóg rek na diw Mouhamed Abdallah nga ne ko kaay Souleymane jàngal
Zeynab xoolal li ngay jàng waay. kon loolu day gën a jub, day gën a rafet ci taalib bi fuuf nga taxaw naan ko kon moo tax waa tarbiya yarkat yi ne la boo toogee ak géew fexeel ba xam seeni tur ñoom ñëpp, xamal seen tur ñoom ñëpp, dafa def ci effort. même bu fekkee jàngalekat bu bees nga defal effort. mun nga koo tàmbalee sax bind ñoom ñëpp seen tur ci benn waraqa di ko bàyyi xel. woo nit ki juum sax moo tax ne ñàkk koo woo turam. juróom benneel bi alxadaru min alsuxriya aw al istihza bil muxti aw al muqassir fi lxafz. moytul de jàngalkat bi lii moom moytu ko bu baax a baax a baax a baax. boo ko defee sa xalqa yenn xalqa yi danañ ko raw de. waaw amul sax wax. di nga dammate say élève say ndongota doo ko yëg. bul ree kenn benn ndongo seen ndongo yi bu ko ree. bu defoon loo xamante ne sax lu jar ree la, waxuma mu def loo xamante ne bi da cee jublu reelu, waaye mu juum ñu koy ree di ko cox-coxe di ko kokkali ngir juum googu noonu bu ko kenn def. bu ko kenn def. moytu ko de, moytul mu jàng juum rek gaa yi tas ni ñu koy waxee rek daa jeeku cox-cox gi kii ne la na dak noppi la kenn nit ñun nag mënul alxuraan. ñun ñëpp lu ñuy def si ñu ne jàng ñu ne ñun ñëpp dañuy jàng. kuy jàngay juum boobu jeex. rawat na nag bu fekkee yow la nag moom musiba lay doon. bu fekkee yow la musiba la bu subaa boo ne ko jàngal du jàng. loolu moom mooy problème bu njëkk bi. yow da nga bëggoon pour mu jàng, nga taxal ko ci kanam ndongee ne ko jàngal mu jàng juum ñëpp la cox-cox bu subaa boo ne ko jàngal naan du jàng. wala bu ñëwee di jàng sax yow da ngay sentir ci yëg kii baatam kii bëggul jàng, bëggut a jàng, kon yaa ngi koy dammate. wala boog mu nekk koo xamante ne bi ku mokkalul ci bindam. mu ñàkk mokkal gi tamit moo ko def, mooy moo jàngul ba mokkalul. bu ko xas kooku da nga koy soññ waxtu wu nekk soññal. même ki nga xam ni jàngul da nga koy soññ. da nga ko lii de moom boo ko jàngoon nangam yoon rek war naa moo ko góorgóorlu waay, damay xoolaat ko waay, bul nangu sa morom yi raw la waay. bu ko defee bu demee dana yëg ni kon kii bëgg na ma mokkal. waaye bu ñëw nga ne ko ponkal mu toll yow ñëpp mokkal nga taxaw bañ a mokkal di font nii rek. day yëg ne yow amoo ci moom benn yitte. yow li la yitte moom moo sa mokkal. ku mokkal daal moom yàgg moom la, ku mokkal moom sa faale woo ko. loolu taalibe bu ko yëgee ci yow rek day gaaw a nekk nitu intérêt. yaa ngi koy jàngal te yëgoo ko. kon côté boobu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. wa adamul qaswati wa shiddati inda tasxiix al axtaa. da nga moyti tamit bu baax dëgëral ak moom lool wala tar ci moom lool boo koy jubbanti. mu def ak njuumte ñu koy jubbanti. moo xam njuumte ci jàng bi la, njuumte ci jàng bi nag moo waroon a fatxa mu damma wala boog baat bi ci boppam mu yàq ko. waa bul ne ko baat bi kenn du ko waxee ni waay boobu ba tey maa ngi lay gàgganti. bu boobaa loolu moom day metti loolu ci bakkan. xale yi buñ leen xool comme xale ci côté bi, buñ leen xool comme xale, nañ leen xool ni wax ju mel nii en tant que yow mag li nga dajagum ci alquran, boo yëkkati woon sa kàddu jàng nga def sax njuumte, amaana njuumte gi bàyyi woo ko xel, ñu tëb daal sa kaw na la xoolal loolu li ngay jàng yow kilifa ko toll yow jàngalekat nga taxaw ci kanamu mbooloo mi di jàng mel nii lan ngay yëg buñ la joxaatee micro ne la continuer doo dem. waaye buñ ne la nga yëg ne wax nañ la, wala ñu fëggal la taabul bi këg nga freiné gaa yi bàyyi la tuuti, mënoo ko ñu jox la bopp aaya bi nga dem ñëwaat di nga xam ne am na lu xew, donte boo ko yëgul woon. boo ko yëgoon nag ci lay gën a neex, nga ñëw rek marasti ko romb. waaye buñ la gëddoon rek nga yàq ko. rawat na nag bu fekkee dañ cee bugg a jàllale nu ñu koy waxee mbéj ak yu ni mel ak yeneen yi nga xam ni yenn saa yi mu xew ci ñenn ñi. kon yooyu dañ koy bàyyi xel.
mbokk yi ay tomb la yoo xamante ne bi jarta sàggane, ay tomb la yoo xamante ne bi dina dimbale nit ki ci wàllu doxalin ci ay asalib tarbawiya yoo xamante ne bi yoonu yare la. boo ko góorgóorloo ba maîtriser ko jar na sax bis bu nekk nga xool benn tomb sa kanam, xool benn tomb ne bii moom damay fexe tey ci xalqa bi ma tatbiq ko. na la wóor ne xale bi sonnee def effort pour mokkal pour jàng, yow noonu ngay defee effort pour mun a maîtriser tomb yu mel nii, ndax ci liggéey gi la aju, ci liggéey bi la aju. waxtu woo ko faayee dana la yàqal lu bëree bare moo xam léegi lay doon wala ca kanam. waaw ku la gën a maîtriser yi moo lay gën a noppalu fuuf ci xalqam, du dese dara ci xalqam lu dul sax amaana sax ak dëglu kese lay dese, sax ak dëglu kese lay dese. daanaka orientation bu bëri sax dootu ko am. jàngal moom waxi noppi, jàngal moom waxi noppi, du la waxal kenn jàngal, parce que ñëpp dañuy yëg ni kenn ku ci nekk day gis ni li sama masuliya sama responsabilité la boo xamante man maa ko war a taxawal sama bopp, waruma cee xaar kenn. kon foofu noonu la jàngalkat bi war a jëm ak taalib. ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko, defal tawfiq yi tamit ki nga xam ni moo defar mudakkira bi muy al mufattish Sidi Yahya Kunta hafidahullah. di sàkku ñaan ci ñëpp ñu ñaanal ko, ñaanal ki nga xam ne tamit moom moo koy def muy Cheikh Ahmed Sanokho. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.